rahmatullahi taala wa barakatuhu. astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahiri wa min huyub sa'altuhu bi haqqi wajhillahi maghfiratan min jumlatil manahi tubtulahu min jumlati sahairi maha kabairi wa min damairi hafiru lihfir kullu ma taqaddama wa ma ta'akhkhara wa ma baynahuma fahimni al-hilma wa zidni hilma wa amalan wa adaban wa fahma rabbi likshif huluman nafiha wajhal khayati min shaqa'i maniha ikshif liyal asrara wal hawamida ya khayra man kasafa sirran hamida lijmah jami'a ma tafarraha lada khatti min al khayri wa shafiha lada li khut lada tafakkuri azama ya rabbi bi kun wal taqsiman halamiya habli ya akramu fit tilawa khayran kaseeran minka wal halawa barik li allahumma fi hayati wajhal fuadi watanal ayati habli ya kawni bishra kullu man yatub wa li zawahiri abin mahal huyub qabulan akuna bihi tahiran min az-zunub wal ma'ashi wal afati hatta udkhila jannata allati wa'ida al-muttaqun bi rahmatika ya arhamar rahimin. ñoo ngi nuyu mbokki julli di seetaan yëpp di ziar mbokki télé bi ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu bokkal plateau bi soxna Eva nga xamante ni say soppe yu yàgg lañ di la suivre lu bare di wax ni nag émission bi moom émission planète bi yëpp la ndax ñëpp a koy seetaan ndax njariñu neen la di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Mountakha Bachir mi nga xamante ne nii mooy sama buntu ci Sëñ Touba di ñaan yàlla dëgëral ko mboolem xalif généraux yëpp ñu ngi leen di ziar di nuyu jullit yi di leen ñaanal suñu kaddu gi fekk leen ci jàmm ba kaddu gi dellu si waat amiin man li ma ci jaaxal rek waa ji ñu toogal ndax moom fu ko neex lay fëlee kon mbokk yi tey dañuy ñëw ci li ci gisaane defe naa noonu la li ci gisaane da ngay dem seetlu ñu wax la ay mbir léeg-léeg nag ñu mel ni Awa Diop dañuy dem seetlu ñu wax leen ay mbir ñu foog ne àdduna tukki na ak li ci biir yëpp macha allah moom la ñuy waxtaanee pour jeexal la nga xam ne mooy woon te mu maraboutage bu ma juumu leen doy baal bismillah. jaajëf Eva gisaane moom fi lañ ko fekk ñii tuddee ko seet ñii naan voyance ñii naan gisaane ñii naan dama lay fanaanoo am na ndaw su gën tegoon keroog nga xam ne nee na moom da day sëy bu xaaba bi waaye day dégg bu xaaba bi di wax ak naan ko naan non affaire bi dinaa la fanaanoo waaye day nelaw ba midi ñu ci bari dañ lay fanaanoo mais fanaanoowu la sëy yu bare yuy tas jigéen ñi seetkat yee ko tas seet nag am na ak listixaar it am na yooyu yëpp ñu dinañ ko laaj sëñ bi laaj yan façon seet moo am yan moo ci dagan ak daganul yi ci lislaam nangu ak yi ci lislaam nanguwul ak yan façon seet ci boppam gisaane tàmbali laajte bi waaw liñ ciy indi laaj boobu moom boo ma ko laajul woon sax dinaa la neexal ngir nga laaj ma ko ndax laaj bu am solo la boo xamante ni nii dañ koo war a leeral ndax xam-xam fi ne li muy bari ñaar la bi nga xamante ne nii waxyu la ak bi nga xamante ne nii am xel la bi am xel nag mooy tax menuisier bi mën a defar lal caméraman bi mën a jëfandikoo caméraam technicien bi mën a jëfandikoo am xelam ngir mën a liggéey bokkut ak nag waxyu bi nga xamante ni yàlla moom moo koy jagleel yonent yi ci waxyu boobu nag daa am beneen branche boo xamante ne nii moom lañ naan ilham ilhamul ilahiya ak ilhamu sheytaan ilhamu ilahiya mooy xam-xam bi nga xamante ni yàlla daf koo jagleel gaa yu baax yi ak borom xam-xam yu sell yi ilhamu sheytaan nag mooy bi nga xamante ne nii maanaam borom gisaanekat yi nekk ci bi nga xamante ne nii mooy zulmaani yu te lislaam gërëmu ko boobu maanaam seytaane da leen ci nekk di leen ci wan yu bari léegi nag seet yooyu dafa bari waaye am na boo xamante ne rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale mooy bi nga xamante ne nii nit ki bu fekkee ni day dugg ci dara mu julli ñaari rakka bu waxee nag ni yàlla maa ngi ñaan lii nga xamante ne maa ngi ciy dugg bu fekkee baax na ci man baax ci sama diine yàlla nag ma ko yombalal bu fekkee ni baaxul ci man baaxul ci sama diine yàlla nag ma tànnal lu ko gën nga daal di dugg ci mbir mooma bu fekkee ni baax na ci yow sunu borom dina la ko leeralal bu fekkee ni gënul ci yow sunu borom dana la tànnal leneen léegi nag mu bari xam-xam bi nga xamante ne nii boo demee ci man baxu usul raml benn téere la boo xamante ne day jàngale wàllu ramlu waaw day jàngale wàllu ramlu kon iqra bismi rabbikal lazi xalaq xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbukal akram allazi allama bil xalam mooy xam-xamu kon xam-xamu gisaane day daal di génn foofu allama bil xalam nga xamante ne dalay xam-xama ci xam-xamu bind allamal insaanu maa lam yaxlam xamal doomu aadama bi nag lu mu xamul léegi nag loolu boo ko toppee asliya bi day dem ba ci yonent yàlla Idris nga xamante ni ki nga xamante ni yor na asliya bu wér bi mooy yoon bi waaye yoon bu wér bi nga xamante ni jàng na ko ba man ko lum la ci wax du deñ mooy bi ñuy wax ramlu
am na ci beneen boo xamante ne nii xilmul kaffu la maanaam ci loxo la nit ki nga ñëw tàllal ko sa loxo mu xool ko xam lan mooy sa jafe-jafe àdduna xam lan moo koy dindi xam lan mooy say tawat yooyu yëpp ci loxo la koy xamee am na ñoo xamante ni ci sa jë la ñuy xool macha allah bu ñu xoolee sa jë dinañ ci xam lu baree bari loo xamante ne nii xamoo lan moo tax ñu xam ko ak fu ñu ko xamee loolu ci wàllu seet la waaye nag daa am beneen boo xamante ne nii seetu xisaab la ndax asamsu wal xamaru tajri bil xusbaan maanaam jant bi ak weer bi day dox ci calcul alxuraan moo ko wax léegi nag calcul boobu xilmul xisaab boobu fi ne tey jii nit ki mi ngi bëgg a jëflanteeg Ndoye Bane wala mu bëgg a jëflanteeg yow wala mu bëgg koo takk soxna wala mu bëgg a jël chauffeur wala nangam mën naa jël turu chauffeur ba exemple jël turam moom calculer ko da koy adat waaw boo ko adadee nga yokk ci fukk ak juróom benn muy 16 wala nga yokk ci 7 léegi nag boo ci yokkee loolu nga koy wàññi par 9 bu desee benn bu dee jigéen la boo xamante ni yéen a ngi war a sëy du la yokk du la wàññi su desee benn bu desee benn maanaam boo jëlee sa tur comme ku tudd Mouhamad nga adat ko yokk ci 53 déedéet boo jëlee Mouhamad diw maanaam nga jël Mouhamad Njaay nga adat ko jël Fatimatu Njaay nga adat ko yokk ci 16 fukk ak juróom benn wala nga yokk ci 7 di ko wàcce par 9 wàcce ko par 9 wàcce ko par 9 bu desee benn du la yokk du la wàññi bu desee ñaar ngoro gi day jafe waaye sëy bi moom boo ci duggee dootoo jeexal dara ngoro gi day du neex waaw du neex maanaam day jafe kon ngoro mën naa jafe te sëy ba nga dugg ca mu neex waaw mu neex bu dee ñett la des maanaam waa ji lu mu am alal wala ndaw si lu mu am alal jooju dinañ dem ba tàqalikoo moom Adja Mami Linguère nee na nga seetal ko moo ma ko message de waaw nee na nan ko seetal en direct waaw ndax loolu dafa am nga xamante ni nit ki boo nga xoolee turam mu des ñett yooyu léeg-léeg nga dégg nit ki dugg na ci moom de daa yoroon alal ju bari waaw léegi bi mu duggee ci sëy bi rek loola dem ndax loola dafa am bu desee ñeent mooy sëy boo xamante ni li ci ëpp day bari ay tawat wala soo ci duggee nag mu des ñett waaw te da nga bëgg ndaw si tey gars yi pousse na la il faut nga takk ko léegi nooy def léegi nag am na ci yeneen ñaan yoo xamante ne nii mën nga koo def ba seeni mbir seeni mbir dëppoo yamxullaaha maa yashaa'u wa yusabbitu yàlla léeg-léeg mu bind ci nit ki ni nit ki war naa accidenté nit ki war naa feebar nit ki nanga war na koo jot mu xëy saraxe benn mbiskit sunu borom fegal ko loola allahu akbar ndax sëñ Tuubaa nee na sarax benn doomu mbiskit li muy dindi ci doomu aadama gaana moo ci gën a tuuti maanaam nga xamante ni nit ki mën naa am juróom-ñaar fukki balaa yoo xamante ne waroon naa wàcc ci moom mu jël benn doomu mbiskit mu saraxe ko loola day kon bu desee ñeent mooy nit ki nga xamante ne nii feebar da leen di yomb maanaam tey kiy wér suba kiy wér waaw bu desee juróom sëy bi am na barke am na njaboot bu desee juróom benn mooy sëy boo xamante ne day bari coow ca yàlla fu ñu toll dañuy coowoo dañ leen di àtte guddi àtte bëccëg waaye dañuy ànd rek te mën nañoo bañ a tas nañoo bañ a tas bari na fii sëy yoo xamante ni coow guddi coow bëccëg léegi nag bu desee juróom-ñaar moo ci gën mooy njaboot barke wërsëg ak gudd fan juróom-ñett ak 2 bi daanaka benn la ngoro gay dëgër waaye sëy bi day neex te day am wërsëg juróom-ñeent nag mooy bi nga xamante ni moo ci gën a garaaw moom tenji tas wala tàqaliko waaw tenji tas wala tàqaliko mu doon loolu xam-xam bu wér la moom tamit ba tey jii ci wàllu xisaab nga xamante ni nit ki mën naa xam sarax bi nga xam ni su ko defee rek ay mbiram dox maanaam mooy nga jël sa tur ak sa turu yaay bu dee góor dañ ciy yokk ibnu muy 53 bu dee jigéen nga yokk ci 452 muy bintu comme Fatimatu bintu Zeynabu Muhammadu bintu Fatima ibnu Fatima léegi nga adat ko soo ko adadee nga yokk ci 158
mu jàpp allahu muhammadu ba pare jàpp lillahi nañ ma boo ko calculer 158 lay doon. kon di ngeen dem ba xaw na jege ni tubaab yi di liggéeyee. parce que ñoom ci wàlli astrologie dañuy def ceeromancie si xool ci loxo bi defe naa noonu lañ koy waxee. itam am ñoo xam ne dañuy xool sa jë di la wax. damay laajte loo xam ni. ka nga xam ni moom du sëriñ. ka nga xam ni. demul jàng gëstu xam-xam boobu te bu la xoolee wax la li nga xam ni moo nekk ak mooy am masha Allah lu kooku kan la loolu fa laa jëm waaw kañ fa laa jëm ndax ittaqullah wa yuallimukumullah nit ki day ragal yàlla ba yàlla di ko xamal loolu mooy xilmu xam-xam bi nga xamante ne ni kashfu la tudd nit ki léegi day xool ci diw xam ni am na xaalis ci poosam xam ni cërëm bii moo mujjee mooy yàlla ci moom wala feebar bii kat moo ko dal mu wax ko loolu dara du ci def te sekkunu dara mu ne ko sa feebar bi lii ak nangam waaw loola moom lu wér a wér la loolu nag ñi nga xamante ne yàlla moo wax ci alxuraan ne ku ragal yàlla xamal ko est-ce que foofa dinaa ci profité ndax listixaar Serigne Moussa Ka daa defaloon marsiya ki ñuy wax Cheikh Anta Mbacké ne ko gis naa la ci wàllu raw mooy wàllu ndaw bi nga nekkee ndaw may def listixaar ma gis la nga siyaare ji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaye jamono ja nga siyaare ji rasulillahi xool naa ne sëñ Tuubaa nekkatul ci dunia léegi bi sëñ bi demee 27 ci boor yooyu 28 ci la sëñ Cheikh Anta dem Màkka nga xamante ne loolu listixaar wane na ko dëgg ci la nag yàlla maye maanaam maye ñoo xamante ne nii ci turu yàlla la ñuy téye xam nga yàlla fi ne. boo waxee turu yàlla ñu ni 99. allo salaamaaleykum ndax amul ku nekk ci ligne bi. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. soxna si ñoo ngi lay siyaare di la nuyu man la Mahmoudan Mbaye. est-ce que Mbaye bisimilah Mbaye. waaw soxna si tey ji la yàlla dogal ma njëkk a woote ci téléphone ci seen ci studio bi. waaw. waaye sang bii nga dalal dafa daw sama yaram. macha allah. wax dëgg yàlla li muy wax ci xam-xam la ko teg tey ci ragal yàlla la ko teg tey ku gëm naa ne ku yàlla baaxe la. ndax ay firnde yu leer lañ ci am ci jëmmam jii ñu toog mosuma koo gis balaa tey jii la jiitu. waaye mosuma gis ci débat télé kenn ba mu jaral ma woote waaye jëmm ji jaral na ma woote de gëm naa ni li muy wax du hasard. lu ndax lépp ci xam-xam la ko teg tey nii mu ko waxee noonu la amee. macha allah. alhamdulilah. dama koy ñaanal yàlla suñu borom bi yàlla bàyyi ko ak xelam te may ko ijaaba. amiin saadatul daarayni wa umran tawila. tabaarakallah macha allah. jërëjëf Mbaye. jërëjëf Mbaye. xam nga lii la Awa Diop di wax saa su ne ndeysaan. nit a nga toog di wax booba ka bokk ak moom dimension ngi toog di ko seetaan. yaa ngi tàmmali benn wax boo xam ne laataa ngay daanal ka lay seetaan daanal na wax ji. moo tax ñu ngeen nuyu bu baax borom xam-xam yi tedd yi nga xam ne noo ngi jàkkaarloog ñun di sàkku ci ñoom ñaan bu baax a baax a baax a baax. tabaarakallah Samb bismillah. waaw léegi dañoo nekkoon fu am solo. nga xamante ne fi ne nit ku nekk rek. war nga koo mën a defal ci sa bopp. boo xamee sa tur ni nga koy bindee asliya bi ci arab. nga adat ko adat sa turu yaay. waaw. bu dee góor nga yokk ci 53. bu dee góor. bu dee jigéen mu yokk ci 452. ba pare yokkaat ci 158. di ko wàññi par 12. di ko wàññi par 12 waaw. léeg-léeg nag nit ñëw wax la aajoom nga xool ko foofu rek ni ko dawal saraxe sàngam. du jar sax nga koy ñaanal du jar nga koy ñaanal mu dem loola sotti. waaw bu desee benn kooku moom daa yor jinne ju koy yàqal alalam ak njabootam. nga xamante jinne waaw saa su nekk rek ci ay jafe-jafe yu tar lay nekk. jafe-jafe yooyu li koy dindi 249 doomu guro lay jënd saraxe ko mu loola dañ. ndax mën na maa toog génne fu mu ne ni 249. waaw doomu guro te dara xew. waaw déedéet bu fekkee ni loola sa sarax la ndax maanaam bunt bu ne. ak sarax ba mu war a génne. dégg naa la. bu dee daa des 2
waaw mooy ki nga xamante ne ni mbirum yëpp liggéey nekkul ci moom cata ko yàqal. waaw. day jënd 29 nen ñaari ginaar mu saraxe ko. ku cat nar a yàqal ku ne. waaw mën naa génne 29 nen. te fekk ni nga génn nga bokk ci numéro 2 boobu. yëf yi du noonu de. du da lay da ngay xoolal ko maanaam da ngay jël sa tur. dégg naa sa tur yaay. waaw yokk ci 53 bu dee góor. waaw bu dee jigéen nga yokk ci 452. waaw yokkaat ci 158 fële. yokkaat ci gu fële bu jigéen bi 158. léegi nag nga koy moyen par 12. bu desee 1 jinnee lay yàqal sa alal mooy yàq sa njaboot mooy tax doo wér. bu dee 2. làmmiñ moo la jàpp loo dugg mu yàqu làmmiñ mooy jàpp sa mbir. bu dee 3 kooku moom daa yor rabi cosaan. rabi cosaan waaw moom bëy lay jënd mu saraxe ko bëy wu xonq. rabi cosaan mooy xam bi yeeg waaw maanaam bëy lay jënd rek mu saraxe ko mooy sarax bi nga xamante ne bu ko defee. mu koy def 6 mois yu ne wala at mu ne sunu borom dana ko dimbali ba ay mbiram dana dox. bu dee 4 nag ñeent mooy koo xamante ne nii. am na rab waaye rab yu jullit la day faral di wér di feebar. léegi nag moom juróom-ñaari mètre percal lay jënd benn kurus paquetu sondeel mbiskit ak tàndarma jël ko saraxe ko bu ko dee def tamit moom it ay mbiram day dox. bu dee 5 mooy jigéen ju mën góor. dikkurun lay doon maanaam jigéen ju mën góor bu dee góor ci biir góor ñi lay doon. 25 mètres percal ak juróomi dërëm moo nekk saraxam. bu dee juróom-benn mooy koo xamante ne nii warul toog benn place ndax liggéeyam ci tànkam la ne mooy koo xam bu toogee du am dara waaye buy dox di am dara maanaam koo xam day voyager rek lay doon kooku 45 kilos ceeb la war di génn ak 5 kilos suukar. bu dee juróom-benn nga xamante ne nii ci juróom-benn yooyu ci la yem 249 doomu guro 1 bi 2 bi ñaari ginaar yu weex yoo xamante ne poulet du pays lay doon ak ñaar fukki nen ak juróom-ñeent. bu dee 3 bi mooy koo xamante ne daa war a saraxe. mais yow li nga def nii. waaw gars yi sama gars yi ñu ci bari dinañ la mere de parce que. ni nga koy leerale nii. gars yi suñ demee ci plateau yi duñ ko leerale nii. tout le temps dinañ am benn galgal buñ ci gal naan noo du egg. dañ may pirate ak yooyu. waaw te souvent dama lay seetaan gis ngay maye ay affaire waaw maanaam nga naan askan wi may naan. maanaam ca njalbeen li ñu taamu woon ci borom xam-xam sax. mooy xam-xam bi na nga ko naka la. waaw maanaam daa am loo xamante ne nii bu fekkee ni dama ni soldaaru sëñ Touba laa man. radiyallahu anhu gis sëñ Touba li mu bind ci ay xasida du jeex. wax ni sama xasida yi day yeggali nit ci yàlla te du jar muy dugg xalwa. est-ce que. sama xasida yi mbooleem lu nit di def bëgg ca njariñ lii moo ci ëpp njariñ. sama xasida yi nangam sama xasida yi nangam te denc ko joxu ko njabootam. da koo jël tasaari ko ngir jullit yëpp. leer kooko boo dee roy ci moom war ngaa mën a li nga am ci xam-xam nga di ko joxe. war ngaa mën a laa bii. boo xoolee Serigne Souhaïbou bind na téere bu ñuy wax. waaleykum salaam. maa ngi leen di ziar. nu ngi lay ziyaara bu baax sàmb nga baal nu àq. naka coono yi. sant yàlla. man la Ismaïla maa ngi dëkk Thiès Ismaïla Mbow. Ismaël ñu ngi lay nuyu Ngom. ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. waaw. dama bëggoon dama seetaan Tal TFM te gis ko ngeen invité koo xamante ne maanaam ku ma xam la te muy kenn ci man mi Mouhamed Sam moom toog. dëgg la ñu ngi lay dégg. waaw mu doonoon koo xamante ni yàgg nañu ànd ba ñuy gone ba léegi. ndeysaan. waaye li nekk ci moom suñu borom a ko def ci moom. ci ko ñaanal yàlla wéral cër yi te xam naa xel ni ñun ba ñuy gone ba léegi ñun xamoon nañu lii nekk ci moom la ndax ñun ba ñuy gone lii da nga daan jëfe di ko waxee. kon donc tey bu demee tey ba nekk ci TFM tey ji di def lii tey ñun duñu benn. contentement li ci àndal ak mbégte. te di ko ñaanal yàlla. te xam ne li muy wax ni lu wér la lu mu mën la te lu ko suñu borom jagleel la. waaw donc di ko ñaanal yàlla. amiin. yàlla yokk ko. amiin. waaw mais ñi nga xam ne dañuy dem seet. macha allah. ñu naan la waaw sa wujju ba ca kër gaa la liggéey. sa njëkke baa la liggéey. sa jëkkër ji balaa liggéey takk la. maanaam seet yi am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci tas ay kër. te ñu ngi ci am ay millions. nit ñi dafa mel ni ñi leen di nax la ñuy gën a gëm ñi lañ bëgg. ñaata ngay seete junni ñaata ngay seete ñaari junni. bala ñu laa gis di nga fa def ay 1 heure de temps 2 heures de temps. seetkat façon yooyu nekk ci dëkk bi rek. waaw maanaam seet goo xamante ni képp koo xam ne yaa ngi ciy def loo xam ne day tax nit ki juwaloo maanaam foofa ab fen dafa am muy wax lu du dëgg. est-ce que. léegi fen woowu Sëñ Tuubaa dafa wax ne nit ki bu waxee dëgg. nee na dëgg gi wax jooju dañ koy malaayika yi dañ koy escorté ba xaras. nee na ñu di ko ñaanal di ko taggatal ba dalal ko waaye nee na boo waxee lu dul dëgg nee na loola mooy demal boppam. kenn du ko yóbbu ba yéeg ba àgg
nee na ñu di ko móolu lu mu romb mu di ko móolu ba bis pénc. allahu akbar. kon léegi yow mi nga xamante ne yaa ngi ci sa ruq ku xees kii def na la nangam. ku ñuul kii def na la nangam te fekk ni ka ca kër ga ku xees la. te mosulaa def dara wax nga loo xamante ne nii bu ëllëgee bala ngay jéggi siraat di nga ko lijjanti ak kooku. te yàlla day taxaw di leen seetaat. te nag lépp lu la yàlla maanaam lépp lu ilhaamu seytaan man nga xamante ne seetu seytaan mën na ko. muy yenn yi nga xamante ni ay béjjën ak ay xaaw ak xeet yooyu. lu mu mën rek lislaam man indil na la lu ko man lu mën loolee. lu mën loolee. macha allah. ndax bii lu mu nuru lu dara. ak lépp lu mu la mën a indil. indilu la dara. mais dañ naan bee bi borom bi d'accord a mën. waaw ndax fi ne nii xam nga fi ne. dañ naan bee gën a gaaw déglu ma yàlla xam nga alxuraan mooy dëgg. mais am na fi ne ñu ko weddi. fi ne li baax lu mu baax am na ñoo xamante ne gëmuñu ko weddi nañ ko. astafurlah dañ ko weddi. fi ne nii liy yóbbu nit àjjana. waaw moo gën a yomb liy yóbbu nit sawara. liy yóbbu nit sawara moo gën a jafe téeméeri junni yoon. tey jii yaa ngi xëy. war a dem ca baar ba naan sàngara. di exemple boo amee sa oto di nga ci def essence. wala nga jël taxi. boo àggee di nga jënd. lépp da nga koy fay. nga naan ba pare yaa ngi ci ay bàkkaar ba delluwaat sa kër ci bàkkaar nga ne. léegi na yow boo tàmbalee bëgg a julli. mbaa nga bëgg a woor. wala nga def génn asaka. wala nga aj màkk yéene gi ngay yéene rek di def lu baax ci lañ lay tàmbalee bindal aw yiw innamal a'maalu binniyaati wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa ñu lay bindal aw yiw boo defee jëf ji ñu bindal la ay yiw di la bindal ay yiw ba keroog ngay jëf ji di jeex loolu lu ko dàq. maanaam njort lu rafet rek. njort fas yéene ko rek. waaw yàlla commencé na noté. commencé na koo noté te jëfu boo ko. waaw mais seetkat yi dañ naan seet dafa araab. waaw ko seet xaw ma soo jullee ñeent fukki guddi xaw ma lan. bépp boo xam ne zulmaani yu la. maanaam lu lëndëm la lu seytaane la. mooy ci yan. mooy bi nga xamante ni exemple lu mel ni ay petaaw. ay biddiw ay béjjën. ay di xool ci ay xamb. xeet yooyu. nga xamante ne nii seytaane mooy ñëw di la wax képp koo xamante ni yaa ngi koy def. jàng naa ci téere ñu ni di nga toog ñeent fukki guddi yoo xam ne boo jaamoo yàlla du ko nangu. tey jigéen ñi boobu lañ gën a bëgg nag. waaw léegi nag maanaam fi mu ne nii da ngay xool ni yoonu seytaane moo ëpp ñëpp. mënees nañ ko fi ne da ngay teg mënees nañ koo xalaat. waaw fi ne da nga koy mën a xalaat fi ne boo tegoon nii alxuraan. waaw teg nii benn magazine boo xamante ne nii jigéen ju sàgganu nekk na ci. ñu bari bu ñu ñëwee jigéen bu sàgganu bi la ñuy jël. di ko liir. waaw ndeysaan. ndax dëgg la. dëgg dafa rombul noonu. dëgg mais seet nag lu ama am la. am na ñoo xamante ne nii du ñu yor petaw du ñu jël kurus du ñu def dara. dañu naan la jàkk xam li nekk ci yow. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokk mi bisimilah. salaamaaleykum na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax. ñu ngi leen di ziar bu baax Eva Tra. ñu ngi leen di delloo ziara. ñun ñoo leen di xam waaye yéen xëy na du ngeen ñu xam. dëgg la. ndax professeur ay élèves am ñoo koy xàmmee. ndeysaan. waaye moom xëy na mën naa bañ a xàmmee. mboolem ñi muy jàngal. est-ce que. waaw man te pour la première fois may dugg ci télé. TFM moom rek laay suivre nag ak bien sûr yeneen télé. sant yàlla. waaye dama dégg mbokk mi xaw ma ko sax yàlla xam na ko du ay loolu ñuy wax diil xaw ma. léeg-léeg nga gis ko dugg ci émission. woo ñu bëri naan pour bu duggee ñu woo ko daal. waaw. man kii yàlla xam na ne xaw ma ko. dëgg la ndeysaan. waaw waaye xam-xam. bi muy wax. lillaahi najm boobu muy wax noonu. maanaam ci laa ko fekk dama ko dégg rek xam ne mi ngi ci. yoon wér-wér mi ngi ci yoon. man taalibe sëñ Touba la taalibe docteur Xaadim Mbacke radiyallahu anhu sëñ Xaadim Mbacke docteur mooy sama sëriñ. ndeysaan. waaw léegi nag bi ma ko déggee. ma xam ne xam-xam lay wax bu wér. moo tax ma ne naa ci participer. dëgg la. c'est-à-dire ku mel ni kii li ñuy wax ci wàllu seet ak xam-xam ak ilmul asraar mooy xam-xamu secret baatin. mënees na ko ci déglu. est-ce que. ndax ñun li ñuy taalibe rek la ñu waaye xam nañ ne macha allah borom xam-xam la bu wér a wér. ñu ngi lay nuyu ma bàyyi la nga saafoon teeg moom. waaw. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum sëñ bi. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala. tur bi naka la. sëñ Moustapha Samb laa tudd.
sëñ Moustapha Samb waaw man Youssou Guèye. Youssou Guèye. dinaa jël si numéro après. incha allah waaw kontaan naa lool. jërëjëf ñun ñoo gën a kontaan tey la. jërëjëf. waaw mais est-ce que ñuy seet ñëpp. borom xam-xam day sopp borom xam-xam. ndax du noppee jàng ak gëstu. dañuy gis seetkat yoo xam. après waroon ñu wax ci sëriñ yu jigéen yi dëkk bi daa bari léegi surtout Dakar. sëriñ yu jigéen dafa bari ay buxaabi yu jigéen. dara xamuñu ko nag dara. newoon nga ma ku ci sëyam tas ñetti yoon rek day daa dee. mooy seetkat yi ba nga boole ñu ci xam bari dañuy dem say tas ba dem ba xamutul li ñuy def. kenn noobatu leen. ñun ñu jékki-jékki rek gént ni dama jinn jéem a indil ay petaaw. nekk seetkat nit ñi commencé di leen rang ñu daal di lëkkaloo ku mel ni Babacar ba ca suuf. Babacar bee Babacar nekk fële ca Pikine yorum mbaaram. man ko xam naa ko tudd Babacar. sëriñ bu baax la. ginnaaw lii ma la seetal gis naa ko. baal ma yabal la fa. soo jógee di dem seeti Babacar mu woo Babacar ni ko Miyaa ngi ñëw TFM lay liggéey. Miyaa Ndour men yaayam nii la tudd. papaam nii la tudd. di yooyu borom këram. lii mooy problème am. Babacar toog di xaar. waaw nga ñëw Miyaa ni tëll. mun ko yow Miyaa nga tudd. nii nga commencé wax a wax Miyaa jàpp bopp bi tekk Babacar. ak ndaw soosu ñooy liggéey. dof loola. lekk sa xaalis dem sa yoon mais yooyu noonu. ak ñooñu ñi ngi yàq si liggéey. waaw maanaam fi mu ne nii. métier boo gis ci àdduna rek am na ku ca def loo xamante ni nii bokkul. kenn sant ko wallaay sàmm. waaye fi ne xam-xam bi nga xamante ni yow xam nga ko yow fi ne comme li ma fi leeral nii ci wàllu kii yi nii. képp koo xamante ni yaa xam boo ci jël bu la neex. nga di ko def. maanaam lépp luy sa jafe-jafe àdduna dana faju mais nag léeg-léeg nit ki def bàkkaar ñu jiiñ ko cet wala ñu jiiñ ko liggéey te fekk ni bàkkaar bi moo tëj ay mbir. allahu akbar maanaam da nga def jëf joo xam ne. waaw jële nga ca bàkkaar. waaw kon bàkkaar day fekk ji ak. bàkkaar moo gën a nga amal ak nit ki. waaw mu yàq sa mbir. mu yàq say mbir tëj say mbir lool laal mu dëgër bunt boo dem ñu tëj ko foo dem dara du dox. léegi nag ngay wër dañ maa liggéey dañ maa catu te fekk ni bàkkaar boobu moom nga def moo tax loola deñul. léegi nag loolu bu amee. waaw tuub rek moo ko mën a dindi. nooy tuubee nooy xamee ni bàkkaar bi la. nooy xamee ni bàkkaar bi la. ngay def istighfar. yàlla moo wax xanaa xam nga ne astaghfirullah mooy benn médicament ci garab yi. boo xam ne yàlla kese moo wax li muy jariñ. amul kenn ku la mën a wax naan la lii lay jariñ lee lay jariñ. dëgg ndax nee na fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran yursilu sama aleykum midraaran wa yumditkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatan wa yaj'al lakum anhaaran nee na bu ngeen ma dee jéggalu man yàlla ma leen di jéggal du ma ci yem de dama leen di may taw fu mu toll di taw dëkk bi naat ma may leen àjjana may leen ay dex loolu ba pare may leen ay doom loolu istighfar moo ko man macha allah xam nga nag yóbbanti àq la ñoom Papa Anne d'accord na nag yow. jërëjëf ñoom oustaz Mara Fall. Ahmed Fall Dieye. ñi d'accord ak yow daal macha allah ba bare nañu. léegi nag bare nañu ñi ginnaaw seet ñi ñoom Eva Tra mënu ñoo bañ a seetlu. waaw tey des fois mu ñëw fii ni ma seetal. mami ñooñu mënu ñoo bañ a seetlu. léegi man ñoom awa ji léegi ñoom seet. man de léegi il faut balaa émission ak ñoom awa Pilo. waaw ñoom Aada Elodie Aada bu ñoom ñëpp maa leen di seetal. tey damay dem ca Soda Diagne sax fële ca Jedda. waaw moom itam sama njëkke bu baax. boobu defar na ay parfum Elodie yu neex mi ngi fekk sama oto dégg nga. macha allah. léegi nag lan ngay may askan wi. ndaxte liggéeyante bi metti na. defante yu bon yi metti na. ku nekk yaa ngi gas du suul ña nga bokkal di liggéey. say doomu bàyyi. ña nga bokkal ndey ak bàyyi kànk maanaam. gasante suulante yàqante bi fa bari. lan ngay may askan wi loo xam ne dinañ ko mën a jariñoo kii toog seetaan dina ko mën a def. fa mu dem su ko mënta def. mu dem ñu defal ko ko. waaw léegi xam nga fi ne nii pour bala may agsi foofu. waaw xam nga listixaar comme nii nga listixaaral nit ni ko dinaa la fanaanoo bu subaa xëyal woo ma nangam. ñu bari dañuy nelaw fanaanoo ñu kenn. barke Cheikh Ahmadou Bamba bi ma yaakaar. rawal man sama listixaar mi ngi mois de juillet fi ne nga xamante ne ku wootee duma la jël maanaam boo bëggee nag nga wax ñaanal defal lii nangam mën naa laa ñaanal wala defal nangam ak nangam. waaye listixaaral ma mois de juillet jeexul waaye wallaay ndeysaan foofu la toll. ragal yàlla léegi nag ndax boo bëggee fukki nit wala ñaar fukki nit woowandoo la kenn ku ci ne nga bëgg koo jox àq ja nga xamante ni moom nga yor ci listixaar gi bu boobaa mu demee mu am ay jafe-jafe. soo amee soxna doo fanaan ndax ba pare listixaar dafa garaaw bismillah Samb waaw listixaar dafa garaaw ndax léeg-léeg nit ki listixaar ñu won ko lu leer waaye interprétation lañ ko won la dul xam waaw
ñu won ko lu leer. waaw waaye interprétation ba tax. mu mën a tekki loola du ko xam. xam nga nee nañ la boo géntee yéeg ci fas soxna la. dañ koy wax. mais jamono jooja fas dafa amoon mais li ko remplacer mooy oto. soo géntee yéeg ci oto. waaw. nu àddunay gën a demee sëy la benn mu jege la. wala mu nekk yow mi nga xamante ne yaa ko def wala nga xam. waaw gént nekk kon ci oto bu bees di ko dawal nag. sëy la mooy seet bu bees rek. seet bu bees ci ku góor kem ku jigéen ki. ma koy gént. Samb Baye yow laay waxal de kii waxuma ak moom. man sama nga baal ma maa ngi nuyu bu baax a baax firi gént. oustaz Ba. ndax moom itam day nit ku baax ku yàlla baaxal. dinañ ko fi sax woo mu àggali la nga xam ne tàmbali nga ko macha allah. muy interprétation. léegi yaa ngi ci waaw kon yaa ngi ci fas dañ daan gént. ñu ne sëy la. waaw waaye jamono yi ñu toll. fas wàññeeku na oto fi ne. oto fi ne aywa bisimilah. ndax amoon na jamono. photo yi ñu naan def karaj nii ba pare génne flash bi moo amoon. dëgg la mais léegi téléphone yi dañuy photo dañuy caméra dañuy def lépp. da ngay am télé sax léegi sa biir kër. waaw. waaw est-ce que kon photo bu njëkk ba ak photo bu léegi bi bokkuñu. wuute na. waaw léegi nag noonu la adduna mel maanaam mbir yi dañuy changer dañuy dox di changer. loolu moom moo ci nekk. li nga wax nag pour ma revenir ci yow muy wàllu njibar nga xamante ne nii ki nga xam dañ koo liggéey. wóor ko ne dañ koo liggéey. Ndoye Bane may joxe loo xamante ne nii ku yàlla bind du toog joxe ko. ndax lu tax. ña ko yor xaalis bu baree bari lañ ci laaj pour defal la ko. te boo ko xasee ba sangoo fépp lépp loola topp moo xam cat la moo xam rab la moo xam liggéey la lu mu mën a doon boo ko sangoo mu deñ. da ngay bind xul a'uuzu bi rabbil falax min sharri maa xalax. foofu ngay yem. léegi nag arafu abajade yi ñaar fukk la ak juróom-ñett. léegi boo bindee xul a'uuzu bi rabbil falax min sharri maa xalax da ngay def benn alif. demaat bindaat xul a'uuzu bi rabbil falax min sharri maa xalax def baa ñaari yoon ndax lettre numérique bi valeur numérique am 2 la. nga demaat xul a'uuzu bi rabbil falax min sharri maa xalax nga bind jiim ñetti yoon. noonu nga koy toppee ba ca Chine benn ñaar ñett ñeent ba ca Chine bi 1000 lay doon maanaam lettre bu nekk am na lim bu mu jàpp maanaam alif ba jiim daal ha wa za xa ta ya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ka la ma na sa ha fa da xa ra sa ka la ma na sa ha fa da xa muy 10 20 30 40 50 60 70 80 90. léegi nag yeneen yi ci topp téeméer nga yokk. xaaf 100 ra 200 siin su wow 300. noonu nga koy toppee ba ci siin su tooy ba muy 1000. mu mat waaw nga xamante ne nii léegi araf boo ci bind rek. da nga koy bind limam gannaaw bi nga bindee xul a'uuzu bi rabbil falax min sharri maa xalax. foofu rek ngay yem. boo paree nag nga def ko ci siwo def ci xorom rek nga sangoo ko. lépp lu la toppoon day dañ dalay baax. d'accord. macha allah loolu léegi nag gannaaw yow da nga ñëw fii. Samb da ngay nekk xaritu Eva Tra kese doo nekk xaritu Mia doo nekk xaritu Mami Ndiaye man daal dama lay dolli ci loo ba ma am. macha allah lu yàlla xam ñi bawal ma leen. Mia yuuxu na ca kaw nee na ak Mia. dëgg waaw tabaarakallaahu benn yoon nga koy sangoo. benn yoon nga koy sangoo. mu daal di deñ boo bindee tamit bu la neexee nga bind juróom-ñeenti tabati yaddaa. nga wut xasu xay mii. nga boole ko ak moom sangoo ko. luñ la def ci liggéey mu deñ. juróom-ñeenti tabati yàlla. ak xasu xay waaw. Sëñ Tuubaa daa bind ni dafaatu sarral jinni wal unaasi bi suurati falaxi suma naasi. bu ñu nee xul a'uuzu bi rabbil falax min maanaam charri yooyu. juróomi charri la. xul a'uuzu bi rabbil falax min sharri maa xalax wa min sharri haasiqin izaa waqab min sharri nafaasaati fil uqadi wa min sharri haasidin izaa hasad kon ñeenti charre ngi foofu. nga ñëw ci naasi xul a'uuzu bi rabbin naasi maliki naasi ilaahi naasi min sharri waswaasil xannaas kon léegi boo jëlee benn charri bi ak ñeenti charre yële muy juróom. Sëñ Tuubaa daa am fu mu ko tënk. radiyallaahu anhu ñu dalal siraatal mustaqim te xam nga li xaaral ma ñëw ñoom mel ni ñoom Eva Tra nga xam ne jànguñu waaye wax ji dafa leer naññ macha allah du ñu réer. ñu dalal ki ci ligne bi ba noppi. allo madame Ndour ndax amul kuy yër ñu bàyyi ko mu dugg. aywa bisimilah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah.
maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare ci plateau bi yéen ñi toog ñëpp. ndeysaan. man ki may woo nii sama cousin la maa ngi tudd Umul. ndeysaan. Umul ni Ngom. nekk ku yàlla baaxal macha allah ku bëgg mbokkam. tabaarakallah. ku fonk ay mbokkam. macha allah man maa ngi woote fii France. macha allah daf ma mës a jàppale. est-ce que ndeysaan. xeebul ay mbokkam jamais dafa jàppale ay mbokkam. macha allah. man moom macha allah à part samay waajur ak sunu borom samay waajur moom sama sutura laa ko tuddee. sa sutura. yàlla na sutura bi yàgg sa loxo waaye ndeysaan. dama accouché fii doom bu am 5 mois. bu am. macha allah musul am benn opération. doom bu am ñaata mois. 5 mois la juddu. 6 mois. 5 mois. 5 mois 5 mois. oui. allahu akbar. ba léegi tey am na 9 ans macha allah. kanam jëm. mu jàpp ci loolu. est-ce que. moom mi sama doomu nijaay la. ah macha allah. sa chéri boobu de woote na ndeysaan. dafa baax rek. ndeysaan. dafa baax rek. léegi. bu fekkee ni ihdina siraatal mustaqim gi ngay wax ihdina siraatal mustaqim moom am nañu mbóot yan mbóot yi lan lu mu. képp ku bëgg a jub moo xam yaa ngi naan sàngara bëgg koo bàyyi moo xam yaa ngi tux bëgg koo bàyyi moo xam yaa ngi mooy yàlla bëgg koo bàyyi. moo xam nga am sax njaboot nga bañ ñu mooy ak yëpp. ngay bind ihdina siraatal mustaqim 66. di ko def ci ndox. ñu di ko naan. incha allahu rabbi dinañ jub. ba pare juboo. ba pare dañuy juboo. bu fekkee ni da ngaa bëgg ñu juboo nag wa nazaana maa fi suduri min xillin ngay bind juróom-ñaari yoon waaye da nga koy dugalante ci faatiha diggante aaya bu ne nga def fa wa nazaana boo paree nag nga def ko ci ndox def ko ci cin la ñëpp di lekk buñ ko lekkee ñoom ñëpp dañuy juboo. parce que damaa gis kuñ ko digaloon mu ni dafa bëgg ay njabootam juboo mu defal ko njabootam. waaye moom jëfandiwu ko ci njaboot gi rek la ko defal. waaye njaboot gi dañoo màgg. juboo ba di ko kóopaloo. dëgg la. dina borom kër googu moo ma nettali lool de. moom ma ko nettali mun ma sama njaboot fi mu nii ñoom dañ ni ñu mel. dañuy dem ba nga xam ne ñoom dañuy def li ñuy def. lii daal mi ngi ci ku bëgg a jub. ba pare ihdina siraatal mustaqim. ihdina siraatal mustaqim 66. góor borom kër goo xamante ni yaa ngi xëy heure boo xëyee nga def ko nga jàng ko juróom-ñaari yoon ci ndox. jox ko sax njaboot ñu di ko naan wallaahi azim dañuy jub. mais loo xam ne nii tey jii góor bu ko jëfandikoo doo tële mukk ñaan googu moom la góor ñëpp yi xaar loo xam ni tële moom doo ko def tële. tële. aaya bi ñuy wax awkal lazi marra. wax ko ca kaw. awkal lazi marra. Babacar bindal. ngay bind juróom-ñaari yoon aaya bi yëpp ngay bind juróom-ñaari yoon. nañ bind tële kat moom. d'accord gannaaw bi nga bindee faatixatul kitab benn yoon. waaw awkal lazi marra. nga bind ko 200 fois. 200 fois. déedéet awkal lazi marra nga bind ko juróom-ñaari yoon. innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. ni koy waxee bari na de gars yi dañ. innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. nga bind ko juróom-ñaari yoon. fa ahinuni bi xuwa. nga bind ko 200 fois. waaw boo paree. waaw nga boole ko yàpp nagu góor. nga togg ko supp. def ci gerte nooflaay. waaw di ko lekk ko naan ñeex mi. waaw wallahi azim. da nga am doole xale bu am ñaar fukki at ak juróom. ak déggal li Babacar. awkal lazi marra aaya bi yëpp ngay bind. juróom-ñaar. bind innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun juróom-ñaar. bind fa ahinuni bi xuwa 200. boo paree nga raxas lépp def ko saafara wut yàpp nagu góor. nga togg ko. boole ci noflaayu gerte bii nii nga def ko ci. boo paree lekk ndawal gi naan ñeex mi insha allahu rabbi da nga am kattanu xale bu am ñaar fukki at ak juróom. loolu fort te ba jamonoy baax nag. waaw ndax jamono ji fi ne wàllu tële. dafa bari ndax xale yi boo gisee daanaka ñëpp a tële ndax man li ma ciy joxe ci garab kenn xamul nu mu toll. waaye koo ko xase ba jox rek jeex na. Oustaz sëñ Mouhamed lu waral xeetu télé bi nga xam ne dañu ko remarqué léegi. mu bari foogu leen ne foo bu bare bi la. waaw maanaam teel a xam. sexualité teel ko découvrir sañ ko ñeme ko. waaye loolu li ko gën a gaaw fi ne wayjur wu ne
waaw bu sa doom juddoo. waaw xunut gi laa la doon bëgg a laaj. maanaam ñëwal. sa bëkk néeg daa fort. maanaam xam-xam moom booy jàngale tuddal lépp rek. waaw bu baax. maanaam sexe jigéen ak sexe góor bu ndaw boo xamante ni mi ngi doog a juddu du sobe nga tari inaa anzalnaahu tifli ca wallaahi azim du mooy yàlla ba keroog muy màgg. inaa anzalnaahu. ci jamono ji mu juddoo. bu fekkee ni nag koo xamante ni da ngay saxoo di ko def wala benn yoon. benn yoon rek nga koy def. ci jamono ji mu juddoo nga ñëw tiim ko rek boo ko defee rek jeex na. bu fekkee nag nit koo xamante ni da ngaa bañ sax njaboot mooy. waaw bindal xunut. waaw benn bi nga maas ko benn bi doo ko maas benn bi nga tàqale araf yi. moom xunut. boo paree nga jël ko nga def ko ci nga jënd ay tubay yu ndaw yu bees. nga def ko ci biir nga jox ko mu sol ko ba mu wow bu woowee nag après ba summi ko bu ko summee. nga jël leen nga denc incha allahu rabbi xale boobu ku dul borom këram du ko tiim. macha allah. bu dee jigéen la nag. bu dee góor la nag du mooy boromam ba keroog muy am borom kër ba keroog muy am soxna. nga xamante ni yooyu yu baree bari la yoo xamante ne ni nit ki mën na koo def digganteem ak jigéen mënu koo def bu jëkkëram. ah kay jigéen mën naa def jëkkëram loo xamante ne ni. lu mu koy def noonu du may loolu ñemewuma koo tudd ci télé bi. ah waaw. góor it mën naa def loo xamante ne ni soxnaam ku ko tiim dootoo nekk góor. boobu moom ñetti tabati ya daa rek ngay bind. nga naan ko. ànd ak moom jamono ji ngay ànd ak moom rek nga koy naan incha allahu rabbi boo xasee ba jotee ak moom képp ku joteetee ak moom dootoo nekk góor. léegi sëñ bi yaa ngi par bul joxe bu jigéen bi de bul joxe bu jigéen bi. bu joxe bu jigéen bul joxe bu baal noonu. kon Alioune Diagne non waa lii ndax mës nañ ko paas nit ñu laaj leneen. mani defar naaj Alioune Diagne moom nee na mukk soo joxee bu jigéen bi dañ koy def ku jigéen ñi am wujj dañ koy def sooy dem fee takk xala déedéet wujj dafay fekk farata dugg na ko ko mën a dara bu joxe bu jigéen yàlla daa civilisé bu joxe bu joxe waaye takk xala waaw ñu bari dañ leen takk xala garaaw fi ne am na fi ne ñi ci dem di sonn lépp ñu takk leen yaa ngay reede alam tara kayfa bi ngay bind ubbi juróom-ñeenti mii mi dugal ci juróom-ñeenti tabaaraka yi yàlla wéral la maanaam ku dem ci jàngkatu alxuraan rek bu sell mu bindaloo ko nga boole ko juróom-ñeenti xeer tàngal ko ba mu tàng nga naan fa juróom-ñeenti yoon waaw daa am juróom-ñeenti miim yu ci ne benn yoon rek nga koy bind waaw mais am na juróom-ñeenti miim yu ci ne miim yi nag am na juróom-ñeenti tabaaraka yu nekk ci alxuraan tabaaraka bu ne nga bind nga dugal ko ci benn miim boo paree nag nga wut juróom-ñeenti xeer tàngal ko ba mu tàng mu fay ko ci biir saafara si nga naan ci ñetti góor sangu ko mu daal denc ci saas wareef bi mais madame Ndour su ma xamoon dama koy daal di def ay CD di ko jaay suñu émission tey bii daal di koy def CD rek di ko jaay ku cliquer rek fay waaw macha allah loolu day dindi takk xala waaye képp koo xamante ne ni bañ nga ñu takk la xala waaw nga xamante ne ku la ko def du jàpp waaw yaa xafiisu ngay bind junni yoon waaw yaa xafiisu ngay bind junni yoon boo ko bindee nga wut dëju sump yii téeméer ak fukk ak benn sump mel waaw dëju ak xeer daju xeer yi téeméer ak fukk ak benn nga sangoo ko xeeru tali yi waaw nga sangoo ko ñetti fan rek te boo koy sangoo bu la neexee nga wut xeer bu dëgër nga taxaw ci nga sangoo ko bu soobee yàlla ku yàlla bind mënu laa takk xala bo waaw ku tëju nag ku tëju bi ma gannaaw bi nga xamante ne nii. tëju banque daal nga banque loo lijjanti bu dëgg nga banque. waaw oustaz bisimilah ci boobu. banque waaw. ferme rap waaw. ku tëju waaw. maanaam na bind Fatiha diggante aaya Fatiha bu ne mu def ci alam nasrah. teg na le. bindaat beneen Fatiha. diggante aaya Fatiha bu ne mu def ci izaa jaa nasrullaahi ba mu jeex. mu teg na le. mu bindaat beneen Fatiha. bind rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin bu paree mu boole yépp barakallah def ci parfum bu neex di ko sangoo ak jar bala muy mat une semaine insha allahu rabbi sunu borom dana ko dindil umu googu. dina ubbeeku waaw dana ubbeeku. waaw loolu day mais dañu gis ni tamit gars yi. yenn saa yi nga dégg ñu ni tali bi daa amee jinne accident yeeg yooyu. ñu bari dañuy aar oto gàllaaju oto. allo salaamaaleykum. assurance baal ma jël téléphone. mbokk mi bisimilah yaa ngi. maaleykum Eva Tra. naam. na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax. mbaa yaa ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah. nuyu naa leen nuyu Ndoye Bane. ñu ngi leen ziar bu baax bi nekk ci plateau bi. jërëjëf. di kontaan ci émission bi bu baax a baax. allo jërëjëf. allo.
waaw di kontaan ci émission bi baax a baax. jërëjëf jërëjëf. waaw di nuyu kilifa bi ngeen invité. di ko wax ne kii woon bi am na solo trop. bu baax bu baax. waaw ñun ñëpp a ngi koy déglu. waaw di ko laaj rek. numéro buy ndax dina mën a bàyyi numéro téléphone am ak adresse am. ko soxla daal waaw. waaw. balaa muy dem waaw. balaa muy dem danaa ko joxeloo bu soobee yàlla. waaw di ko laaj tamit ku am ay àndandoo daal ay faru rab wala lépp bu lay sonal. ndeysaan. ak loolu waaw fekkee mën nañ cee dimbali daal. dëgg la. ak numéro am ak adresse am. ndeysaan. maa ngi jaare Ndoye Bane bu baax a baax. jaajëf waay di déglu ay kii wam par guddi ci rajo bi maa ngi koy déglu moom tamit. Ndoye Buzz moom mooy Ndoye Buzz. rajo ba guddi gi daa xumb de. rajo ba moom foofu moom. macha allah amul censure lu ne. dégg nga. waaw tali bi. waaw gàllaaju oto assurance bu nga xam ne daal sécurité. accident moom mënut a ñàkk mais. am na ci yoo xam ne dañuy bëgg souvent ñu nekk dem voyage dem ci jàmm ñëw ci jàmm. waaw gis nga fi ne boo bindee suuratu yaasin. waaw. nga boole ko gerte kemb yii. waaw. juróom-ñeenti doomu gerte kemb. nga def ko ab téere takk ko ci oto bi wala nga dugal ko fu mu mën a nekk ci oto bi. incha allahu rabbi oto boobu di nga ko rappalaat ko. bu dee yaa ngi dugg ci oto di tukki. comme lu mel ni tey màggalu Kazu Rajab. nga def Fatiha boo duggee ci biir oto bi jàng ñeenti inaa anzalnaahu incha allahu rabbi di nga yéeg ci oto bi ak jàmm di nga ko wàcc ak jàmm. te am na fu ñu wax ni boo waxee bismillahi rahmaani rahim yéeg ci oto soo toogee nga ne alhamdulilahi rabbil alamin mboolem paa bu oto bi daw dañ la koy bindal ay tuyaaba ba keroog ngay wàcc. waaw. est-ce que. bu ñu wax rek lépp loo xam ne day jariñ nit ki fii waaye nañuy wax liy jariñ tamit nit ki fële. maa la ko wax waaw. dina am benn salaatu boo xamante ni day xaw a gudd tuuti waaye dinaa ko maye ci sama page Facebook nga xam ne képp ku ca dugg xool ko soldaaru Serigne Touba Samb. su ma defee soldaaru Serigne Touba Samb. waaw rek danaa la da nga ko gis. boobu boo xasee ba def salaatu googu. ñetti téeméeri yoon ak juróom-benn fukk ci ku aji Makka. sunu borom dina la bindal yool boobu. ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ci koo xamante ne nii saraxe na wurus suñu borom dina ko bindal yool woowu. ñetti téeméeri yoon ak juróom-benn fukk ci koo xamante ne nii xatmu na alxuraan jàng na ko ci kaamilu alxuraan. ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ci nit ñoo xam dañoo am problème kenn ku ci nekk nga ñëw taxawal ko ci problème ba sotti ndax yàlla nee na boo taxawalee ci nit ci problème am moo xam sotti na moo xam sottiwul bu bis pencee dinaa la taxawal ci sa njàqare. cey suñu borom. kon loolu moom moo tax ndimbal infaax yooyu am. ak xeetu baax dafa baax. dafa bari dafa rafet. xanaa xamoo ne fi ne lii maye wërsëg. liggéey moo nekk 6e position. est-ce que. waaw. nga ni. lii maye wërsëg. liggéey moo nekk 6e position. liggéey nangoo liggéey. macha allah. nee na bi ci njëkk mooy taqwallahi ragal yàlla. wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu laa yaxtasib. ku ragal yàlla ubbil ko jox ko wërsëg woo xamante ni kenn du xam nu mu toll. may ko martaba. benn bi mooy wakkirlu ci yàlla. wa man yatawakkal alallaahi fa huwa hasbuhu képp ku wakkirlu ci yàlla rek yaay nekk suñu borom nekk sab sàmm. macha allah. beneen bi mooy sadaxatu di saraxe waxoon naa léegi li muy jariñ. benn doomu biskit boo génnee rek juróom-ñaar fukki balaa yu la waroon a dal suñu borom dana la ko fegal. beneen bi muy asalaatu di julli. ak di digle sa njaboot ñu julli. alxuraan moo ne yàlla moo ne boo dee julli di diglee sa njaboot di julli da ngay ubbeeku. naafila yi nag. ak naafila yi. waaw kay. ndax naafila loo koy def rek di gën a jege sa borom. nit ki dina nekk ci naafila ba bu waxee mel ni yàlla moo wax bu jëfee mel ni yàlla moo jëf ndax jege gu muy jege borom. damay dégg faral ñi ñi naan xamoon diw li ko ndeyam boote. waaw am na des fois nit dem ci àll bi. dem jéem a liggéey nit. fam jaare fa sànku yàqu ba faaw. loolu. salaamaaleykum am na allo maaleykum salaam. waaleykum salaam. rahmatullah. ñu ngi leen di fay bu baax. di nuyu sëñ Ndoye Bane. ñu ngi lay ziar bu baax ak sëñ Samb moom Mouhamed Samb. sama mbokk taalibe sama mbokk daara. tabaarakallah. man Cheikh Bara Ndiaye lañ may wooyee. bu baax ndeysaan. maa ngi nuyu bu baax a baax. Ndiaye. xam naa nag temps bi lay bañ a jël. di nuyu bu baax sëñ Ndoye Bane
moom maa ngi ko doon déglu léegi ci xalaat moom man moom auditeur xalaat laa. waaw xalaasu tey bi de moom daa doy waar moom. maa ngi lay nuyu bu baax daanaka fajar bu nekk moom maa ngi lay déglu toujours moom yàgg nga ma abaa naa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. waaye daal da ngeen a dalal jëmm joo xam ne. man yàlla dogal na xëy na miinu ma ko lool ndax buñ ma fay gisee bëriwul. dëgg la. waaye nag miin naa ay jataayam comme di ko déglu ca xam-xam. dëgg. ak tamit xam ay jëfam. ndax ñoo bokk teen bu ñuy roote ndax ñoo bokk sëñ Tuubaa. dëgg la ndeysaan. yàlla wan. waaye daal lenn daal laa xam ne mën naa koo seere ci moom mooy nit ku dëggu la. macha allah. nit ku dëggu la koo xam ne lépp lu mu wax ci àdduna moom mën naa cee dóor kaamil ne dëgg la. waaw loolu moom xam naa ko ci moom. dëgg la Ndiaye. yaakaar naa itam amul lenn lu ñu war a poussé lu tax ñuy woote di ko waxal ci ab télé àdduna di ñu dégg loo xam ne xamuñu ko. dëgg la. waaw te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag am na lu mu waxoon ci dëkk. mooy bañ ko laajee ndax jullit dana sàcc mu ne amaana. ndax jullit dana jaaloo mu ne amaana waaye bañ ko ne ndax jullit dana fen dana jullit du fen. dëgg. moom nag seedal naa ne moom nitu dëgg la moom nitu dëgg la. macha allah macha allah. waaw te loolu moom xëy na moom bu ma ko waxalee man. ku ma xam-xam ko dina ko gëm. dëgg la. ndeysaan ku baax la sëñ Cheikh Bara Ndiaye moom ku baax la ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Bara. waaw Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye waaw mu nekk nit ku baax. dama daan gis bu njëkk. sunu papa yi wala sunu maam yi. dañ daan yoon ñeenti soxna. ñu nekk ci biir kër gi. te dara du yëngu. léegi soo ci yoree benn rek mu lay bëgg a rey. mag ñi daa am lu ñu daan làmboo lu ñu amul ñun wala lan la. am na leneen lu gën a garaaw. mooy am na ci mag ñoo xam ne saa soo duggaan seen kër dootoo nekk góor ba keroog ngay génn. mbaadu bidéel bi ci digg kër. damaa ragal émission bi rek moo tax waaye kon ma maye ko ñëpp nga xamante ne heure boo ko defee ci buntu kër. waaw képp ku fa dugg ngir caay-caay doo nekk góor ba keroog ngay génn. lu wér a wér la. dañ daan bokk benn ndaa bu ñuy naan di bokk benn ndaa bu ñuy sangoo. am na lu ñuy bind def ko ca képp ku ci naan doo mën a ba sa morom doo mën a muñ sa morom. da ngeen di bëggante. macha allah. loolu am na. boobu nag dañ daan bokk lu ñu daan naan. léegi nii bokk lu ñuy naan bokk lu ñuy naan bokk lu ñuy lekk. am na loo xamante ne nii fi ne borom kër bu ko def ci ceeb moom nag mën na caa bañ a lekk bu paree def ko jox ko ñu sóor ko lekk ñëpp lekk waa kër gi ñëpp dinañ ko déggal. te fi ne li gën a metti ci àdduna mooy nekk ci kër amoo kàddu. amoo sa kàddu te dafa bari. ak kay dëgg nga xamante ni fi ne lu borom kër gi wax. dëgg ñu ne ko ñu ne na wax rek waaye duñ ko jëfee. te am na yoo xamante ne boo ko defee lu borom kër gi wax ñëpp jaar ci. macha allah. moo tax paa yi daan am ñeent ñëpp ni nem. ñëpp ni nem. léegi gars yi yor benn rek. benn mu la jël. mu la jël la wëcc. waaw ñu ngi noonu te yooyu yëpp ay ñaan la ay tegtal la yoo xamante ni nii. mais ñii est-ce que jigéen ñi léegi neex na ñoo jàpp ñii. foo dem so da ngay dem ñoom it dañuy dem de. non foo mën a dem ci àdduna. ñii ñaan. man tudduma kenn de. foo mën a dem ci àdduna. waaw ki gën ci lu yàlla bind muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi nga xamante ne nii saaxir yi fexeloon nañ ko dañ koo jàppoon. yàlla naan ko wallaahu yaxsimuka mina naas. wallaay. nga xamante ne suñu borom moo ko musal ci loolu mboolem yonent yi ñi fi jaaroon kenn ku ci nekk da ngay dem ba la ngay def boo ko defee ñu jiiñ ko ak njabar naa ni kii daa yor ak njabar gu rëy wala nangam ak nangam ku weddi da ngay xool Moussa ak Firawna xaala Moussa maa jiitu bihi sihr inna allaha sayubtiluhu inna allaha laa yuslihu amala mufsidin. asalaamaaleykum. macha allah. na ngeen def. ça va. jàmm rek. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. damaa bëgg a woote wala numéro ki sant Samb di wax laa bëggoon a jot. sëñ Mouhamed Samb fu mu ne nii maay bëkk néegam. ah. maay bëkk néegam. waaw numéro am ni nga ma jox la sama sët bi nga bindal ma ko kon. aywa. moom fu mu dëkk xanaa dañu koy joxe numéro am doy baax. am nga numéro boo joxeem. waaw 77. 70 waaw fu mu ne nii na njaayeen yépp jël bik bu ko defee ñu sant Diop. 77. 809. 809. 47 95. 47 95. 77. 809. 47 95 bu ngeen wootee jëlul ngeen bàyyil ko message. ndax ku mel ni moom bëgg a jotandoo ñépp nag dafay jafe léegi saa yi dana baax bu nit wootee
bàyyilal sëñ bi message bu ko defee mu mun a toog bu toogee daal tontu la du rek dëgg la waaw mais damay gis ci internet bi gars yi dem Dubaï indi fi bateau jaaro te naan jaaroo xaatimu Suleymaan patati lu ne wax jaaro bi soo ko takkee ci internet bi lañ koy dugal kat naan dañ ko fay jaay waaye yooyee jaaro nu mu demee moom maanaam jaaro xam nga kenn ku ci ne ak sa xam-xam bi la yàlla may da tey jii mënumaa toog fii weddi xaatimu Suleymaanu jàmbur wala nangam ak nangam waaye Suleymaan la yàlla mayoon loolu te dafa ñaanoon rabbi ni ko rabbi habli mulkan laa yanbahi li ahadin min ba'diya innaka antal wahhab li nguur gi may daal bu ko mayeti keneen ci sama ginnaaw man bu dee jaaro am naa ci boo xamante ni gis nga bii ma takk nii rajab bu ne weeru rajab bi bu taxawee alxamis bi ci njëkk nga koy defar bu weesoo wees na mais sama waaye nga mais defaloo ma ci des mais doonul loo xamante ne dama koy asaaloo wala may nangam ak nangam ak nangam ndax du ay caaxaan defaloo ma ci loolu nag mooy xam-xam mais du caakin da ngay dem nga dégg jaaro nga dem jënd tonu jaaro nga ñëw yaa xam def nga ci gàllaaj wala defoo ci gàllaaj képp koo xam ne daal def nga lu baax am lu baax képp koo xam ne def nga safaan ba it am safaan ba mais lépp looy jaay nit nangu na nekk lu wér loo xamante ne nii daal bu ko jëfandikoo da ngay am kii dëkk bi dafa am ñoo xamante ni yàlla da leen a dimbali ñoom ñëpp mën a ñaan man am naa ci ñu xaax ñoo xamante ne nii ay xarit yu baax lañ ma leen di nuyu de passage ku mel ni sëñ Xaadim Gueye Ijaaba sëriñ Mor Jenn Jinne sëriñ Matar Jenn Solution sëriñ Abdoulaye Diop Kokki sëñ Massamba Ndiaye alxuraan da ngeen def seen kuréel ñooñu ñëpp fi ne nii léeg-léeg kilifa gu mag a mag soxla ma man du ma ñaan man kese damay jékki-jékki jël leen ñoom ñëpp ñu dem fatu xalwa liggéey bu wóor boo xamante ne fatu jug dem waaw fatu xalwa dóor ay fan nga xamante ne bu ñu ko sotti fan rek mu daal di sotti tabarakallah bëgg a nekk président macha allah soo bëggoon tey ji Macky boole la ci kii bi da ngeen nit ki sëñ Mouhamed may ma jël ki ci ligne bi de sàllaaw du ma fi xool ngay nekk ministre de ku nekk ak sa problème rek asalaamaaleykum asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. kooku la Tata Eva. man la de waaw. waaw mën nga def maa ngi ziar. maa ngi lay delloo ziara bu wér. di nuyu ñi nga bokkal plateau bi yëpp ñu baax macha allah. rawatina nag jëmm ju tedd jooju tey ngeen fa invité. yaru lool baax lool. yàgg naa di seetaan wareef nag mais c'est la première fois ma woote dugg. parce que ki ngeen invité dafa nekk koo xamante daal sori lool ci man. du ci mbokk du ci dara mais yàlla boole ma ak moom mu féete ma fu nekk muy jëmm ju baax invité ngeen Tata Eva jëmm ju baax su doon sama sago damay wax tur bi mais dama koy leb beneen. dëgg la macha allah moo tax may wax rek ku yóbboo teey ndax yàlla moom dafa am ay waayam bu nu ñaanee yàlla nekkal ko bés bu ne ma wax ko fi macha allah. sëñ bi am na koo xam ne mi ngi laajte nee na nga dimbali ko baaxe ko loo xam ne daal dana tax mu bàyyi cigarette nee na yaakaar na la ci lool. maanaam day bind xunóot lay bind xunóot da koy bind ñetti yoon bind ihdina siraatal mustaqima 66 boole koog fexe ba xam fu wàlli yu tëdd suufu bàmmeel bi mu tibb ca boole koog moom di ko naan insha allahu rabbi dina mais xunóot dafay bind ndoy baan may ko mu bamtuwaat ko waaw xunóot maanaam na bind xunóot ñetti yoon ihdina siraatal mustaqima mu bind ko 66 boole koog suufu bàmmeelu wàlli yu fu wàlli yu tëdd mu def ko ci biir saafara si di ko naan bu xëyee di ci naan buy tëdd di ci naan wala saa su demee ba xelam nekk ci tux rek mu dew naan ci insha allahu rabbi dana ko bàyyi moo xam tux la moo xam sàngara la moo xam njaaloo la lu mu ci mën a doon rek da koy bàyyi mais xunut dafa am waxtu wuñ koy bind déedéet amul benn waxtu buñ koy bind damay dégg ñu naan diggante timis ak gée am na ñoo xamante ni dañoo préféré bàyyi ba mu lëndëm ñu bind ko ndax lan lañ ciy def lu lëndëm mën naa nekk loola. d'accord maanaam xam-xam moo yaatu. ça dépend ci la nga ca naat. xam-xam moo nekk géej. macha allah ndax fi ne nii Sëñ Tuubaa nee na képp ku am xam-xam te doo ko joxe. bala ngay dee yàlla dina la ci mbugal. képp ku am xam-xam. te doo ko joxe. buy jariñ. macha allah bala ngay dee yàlla dina la ci mbugal. mais élèves yi ñiy jàng examen yi jub si ñii di def bac ñii di def. ndax soxna Mia Ndour nee na ñu xamal nañ ne waxtu bi. dat na nun daal sëñ bi doylu nu de yàlla xam na ko xanaa ñu jox ko jéem koo jox waa ngonal rek xool ba xam wala mu ñëwaat waaw ba tey parce que yu mel nii dañu ko soxla macha allah am na loo doon laajte ndoy baan waa élèves yi waa élèves yi xam nga su examen jeex yooyu ndeysaan waaye dama nañ jàng d'abord parce que tey jii
soo jàngul moom lu la ñaanal mooy loolu mais tey ji élèves yi ci bari dañuy soxla ñaan ak comme ay kiis ak ñoom seen nit ñi ci bari yi bëgg pro dañuy parents yi sax dañuy fàtte seen bopp pour jublu ci njaboot gi lu leen aar sàccum xale yi njàng ma am na ñoo xam seen xel yi ubbeekul bëgg nañ mais amuñu daal heure bu sa njaboot di génn di jàngi waaw dajale leen ñoom ñëpp yaa xam mën nga xam suuna xaaf wala mënoo ko waaye bu fekkee ne xam suuna xaaf bi mën nga ko waaw boo ko mënee nga jajale leen ñoom ñëpp nga ñaanal leen ñu dem incha allah dinañ dem dinañ dellu si kenn du leen kar mais ñi koy takk nag ba mën nañ koo bindal nit tamit mu takk ko macha allah moom xam suuna xaaf macha allah am na tamit bu dee koo xamante ne day jàng mais boobu ëppul ci gone yi maanaam yooyu sëñ maanaam kuy jàng nga xamante ne daa bëgg di am xam-xam am na kiis yoo xam ne boo ko defalee am na boo xam bopp xar nga koy booleel mu lekk ko maanaam loo bañ mu mokkal ko bu mu ko gis kiis nga jël boo xamante ne am na looy bind boole ko bopp xar mi lépp looy bañ xale bi mokkal ko bul ko bind bu mu ko gis bu ko gisee dana ko mokkal am na ci ay kiis waaye dinaa maye benn boo xamante ne nii palaatu verre yi bu mel nii ngay jël bu weex nga bind ci faatiha waaw raxas ko bis bu la neex mën nga koo bind boo ko raxasee def ci lem suñu xëyee fajar rek nga jox leen ko ñu naan ko insha allahu rabbi seen xel day ubbeeku waaw mais assiette transparent comme bii nga bind ci fatiha waaw nga bind ci fatiha rek raxas ko boo ko raxasee insha allahu rabbi buñ ko naanee fajar gi bu ñu xëyee rek nga def ci lem jox leen ñu naan ko insha allahu rabbi ñoom ñëpp bu soobee yàlla suñu borom dana leen dimbali ci xam-xam sëñ bi jërëjëf sëñ Mouhamed Samb lu mu invité woon mbokk yi gis ngeen ko waxtaan wi tey fii la woon xam rek lañ ko teg macha allah di ko nuyu di ko sargal bu baax a baax di nuyu itam borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi toog di nu seetaan ñun bu doon suñu sago la bés bu nekk dañ leen di dalal ci émission bu ni mel ndax xam ngeen ne wareef bu ñu waxee wareef rek wareef mooy Sénégal ndax li xew Sénégal xew ci àdduna bi moom la noo waxtaanee kilifa gi dama lay bàyyi rek nga tàggatoo bu dul tàggatoo te wax yëgal ñëpp ne maay bëkk néeg bi ayo bismillah Samb waaw di la ñaanal nag suñu borom defal la tawféex jërëjëf Baye defal la wér amiin maanaam ku la xaar yàlla na xaddi amiin ndax yow njëriñu askan wi nga sama xarit bii nag di Ndoye Bane di ñaanal yàlla suñu borom yëkkati ko ba ñëpp seen ko waaye aar ko ba kenn da ko mën a am di nuyu nag sama xaritu bopp muy sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Aziz mu sëñ Baara nga xamante ne jàng ak jàngale ak jaamu yàlla képp mooy mbiram di ko nuyu goo xamante ne nii ci sama xol laa ko jële di sant ñëpp di ziyaar ñëpp di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu lépp luñ fi wax nag képp ku ko jëfandikoo yàlla na nga ci dajeek barke bi nga ci bëgg ci barke Cheikhul Khadim wasalaamaaleykum amiin Ndoye Bane ñu bàyyi la nga tàggatoo côté rab yi rek lañ ko laajul mais xanaa su fi ñëwee rek xam nga réew mi moom dinañ ko dellu si waat ci plateau bi waaw lu xew ñu ne rab loo xew rek ñu ne rab ju dul jeex